ku ko tudd ñu jug ku ko laal ñu jug ku ko saaga ñu jug bu dee cybercriminalité gee suñ bopp yëpp saaga wun ñu fay moo tax ñu dem fa de saaga wun suñu yaay ñu fay moo tax ñu dem fa de le président Ousmane Sonko la ñu saaga moo tax ñu dem fa dañoo dégg nag ci suñu benn frère muy Azoura xam naa sax le président Ousmane dafa jotewul ci ñun ñëpp te xam na ni peut-être bu jàllalee message bi ci Azoura xëy na dina leen ci jot mooy Azoura mu ne le président Ousmane Sonko nee na ku ma saaga bu leen tontooti ku ma wax lu bon bu leen tontooti ku ma def lu bon bu leen tontooti ñun nag buñ ko xamee woon noonu depuis le début bu dee le président Ousmane moo ko wax bu dee moo ko wax buñ ko xamee woon noonu depuis le début cybercriminalité gee duñ fa dem ndax le président Ousmane li mu bëgg lañ bëgg li mu bëggul bëgguñu ko comme nag nee na mën na koo fajal boppam dinañ ko bàyyi mu koy fajal boppam mais fu ñu war a jugee dinañ jug asalaamaaleykum wa rahmatulah